wa assalamu alaykum man mom limay wax gaay yi ñi tubal ñun mosi bari wut waaw sel na kun fi nek sa ginar nga tumal ñuko ñun mosi ñuuli nak ñun lañu gëna yaq waaw man nak kep ko xamanteni lek na sa ginar nga yam ci man tumal mako dina tocc sa mbakku nday waaw man nak duma seen morom yeen xaj yaangi fi tili yaangi fi mbam xoo yaangi fi lek ku lek ku lek sa ginar lek nga bëgg ñuko tumal ko tamana ko ko tuma la ci dina tot sa mbakku ngay man dama fi morom ken waw man musu mi nga xamni ne ma president musi nak mako wax waw xajjangi fi ki yaangi mbakku ko yaangi bu leñu fonto tax sen mbakki day lañu def